li ñuy bañal ñëpp rek foog naa moom la ñu war a njëkk a bañal suñu bopp. mooy quand Moussa dit que ni Djibril am na benn rapport bu ko comme daam nay ci nanga boo ko épinglé. non ça c'est privé aussi mais ça c'est privé aussi vraiment bu ñu ci dugal di relancer devant noonu non bu ci dugg waay mais bu ci dugg tamit c'est entre Moussa et lui bu ci dugg tamit waxal ci sujet bi moo gën ngay dugg ci affaire boobu tamit damay carrière non su fekkee ne seen nii Moussa mi ngi toog te li mu wax fii la ko waxee te ki mu ko waxal démentir na y a pas de honte de s'excuser ak lu mën a am parce que mën nañ am rapport foog ni am na alors que loolu mën na bañ a nekk li ñuy bañ mooy mu àgg foo xam ne seen ni ëllëg on va se dire que ni on s'était trompé wala dama jot nangam y a pas de honte pour s'excuser pour man concerné bi nee na lii amul rapport bu ko génnee amul ko épinglé amul pour man s'il ne s'excuse pas man je m'excuse pour moom que lii wax la ko bi yëpp li ci des mooy Macky Sall moo taxaw fii xoolal ak suñu 8 milliards musu koo nangu taxaw ne dañ ko koo may. waa léegi est-ce que yow ñaanal nga ko njëggal wala dara. waa léegi c'est différent. damay ñëw ci débat bi ñëwal ci débat bi léegi. xam nga débat bi bul dugg ci loolu xoolal. si man boo nee piip ma porté la plainte xoolal porté wul kenn plainte. bu subaa na dem porté plainte. Baye Fall bu la porté plainte ñu gunge la. ba pare indil ay preuve. non Moussa ma ñëw rek. mais loolu tax ñu koy gunge. Comment tu peux dire à quelqu'un. non parce que li nga wax moo tax li ma wax mais vérifié ci dëgg. buñ demee xoolal yoon teg ñu ci dëgg parce que yéen. du ngeen teg kenn ci yoon. d'accord voilà léegi. Kader yeggali. léegi sur le sujet Kader. non jamais yow. voilà léegi sax ci débat la ñu nekk Baye Fall. voilà léegi Assane. comment loolu bu ko sax wax. mais kon bul ci. non faral parce que. kon kii daf la faral. daf ma ji non kii faralu. non faralu ma kenn non sincèrement. kon bu wax ne dama ko faral. dañu nekk ci débat. daf koy ñaanal. wuy ma dañu nekk ci débat. non c'est même pas important c'est pas grave. merci beaucoup moi de toute façon. on continue notre débat. man li may bëgg a wax rek mooy moi je sais de quoi je vais faire. lii fii lañ ko fekk. te fii la ñu lii fekk. Kader ça c'est pas ton problème. man aw ma ci gàcce man. jàpp ni peut-être que jàpp ni peut-être que ki wax li mu wax jàpp na ni c'est fondé alors ki mu accusé parce que attaque c'est pas son problème. très bien Kader ñëwal ci débat bi léegi. ñëwal ci débat bi. ça c'est pas ton problème. it's not your problem brother. merci yeah go ahead. xam nga léegi li yëpp lu ñu ciy wax. mooy est-ce que jotul ñu audité waat fast track bu Macky Sall. fast track. waaw parce que su fekkee ne c'est ni moom dafa waxoon ni soxlaatul premier ministre dafay demal boppam te au finish ñu gis ne tey ji dossier yi nga xam ne ñoo ëpp coow yëpp ci période boobu la dugg su fekkee ne c'est ni dossier bi dafa dugg ci période boobu tey bilan wu fast track bi lan la OFNAC lan la Cour des comptes bi mu génnee ci rapport Covid bi lan la. Est-ce que tout échappait à Macky Sall? Est-ce qu'il contrôlait réellement les choses comme ni ñu ko foogee woon jàpp ni il faut que mu am contact direct avec les ministres ak ñenn ñi donc tey fast track boobu tey lan la ñu jural ñun suñu tort mooy du ñu def bilan ci dara lu ñëw dañ koy vivre au quotidien buñ ci pare nañ ci. mais si bu fekkee dañ ko war a jël bind ko ci anal bind ko wax ko feeñal ko ni ci telle année 2A lii lañ fi dundoon. lii la ñu jural bu ëllëgee bu beneen régime bëggee ñëw ne du ñu def ministre premier ministre nañ xam ne ñuy waxee ak moom lii nii naka la mën a échapper chef de cabinet bu présidence. naka la mën a échapper les directeurs de cabinet inspection générale d'État naka la leen mën a échapper OFNAC nan la leen mën a échapper commission des infrastructures nan la leen mën a échapper ba egsi fii cela dit que ni ci kaw les rapports du jàll. dara du jàll que même conseil des ministres conseil interministériel yi ñuy wax maquillage la rek mais il ne se passe rien de sérieux ndax su fekkee dafay am suivi Mansour joxe na benn dossier
jox nañ ko accord mais war na mën a am suivi su ko indiwul les différents départements ministères yi li fa nekk war nañ ko mën a interpeller su fa nekkul le chef de cabinet war na mën a préparer benn rapport jox ko le président donc lii li mu rëcc dafa bari et ñaata dossier après ñoo nekk ci suuf yoo xam ni feeñagul de scandale à scandale. le chef de cabinet donc li ñuy wax mooy échec extraordinaire moo am léegi nag est-ce que nekkul ni ñoom aussi par prétexte ñoom ñoo ko def exprès pour s'enrichir de manière illégale parce que ñu tudd ñi ma fi jot a wax ni ñëpp naka la leen lu mel ni mën a rëcc ba ñu toog tey jii ba quelqu'un comme Bougane di ko wax sur la place publique donc c'est pas que Mansour Faye mais le gouvernement ñoom ñëpp dañu war a rendre compte ci lépp nag à commencer par le président Macky Sall que il ne contrôle rien de rien et lii moom mooy raison bi tax les Sénégalais doyal ci moom sëkk ni ko bëggatuñu nga nefi parce que ci sa nguur la nit ñi devenir milliardaire ci sa nguur la ñu gis ay blanchiment d'argent ci sa nguur la ñu gis ne lu neex waay nga def et ci lañ gis des milliards et des milliards di jaar fu ne te ki du am benn suite donc après au président Macky Sall tey ji de rendre compte ci dossier bii nii même Mansour warta wax Mansour dafa lii daf ko dépassé c'est le président de la République le dossier bi interpellé directement pour que mu génn wax ni effectivement am na ay dossiers yoo xam ne il xamul ci dara contrôlé wu ci dara ba dara doonul dara félicité Bougane ci courage bi am na xëy na ñu ko xalaat wala ñu ko xamoon wala ñu ko dégg mais amuñu courage yi taxaw ci place publique yi wax ko ñaata temps la ko jëlal mu sëgg ci di ci enquête di ci lijjanti di gëstu ba egsi fii tey jii et pourtant d'autres disent que ni du lu bees parce que am na ñu ko waxoon mais ñi ko waxoon peut-être amuñu influence wala porte bi Bougane am donc li ñuy wax moom mooy à toutes les hommes politiques que lépp lu ñuy waxati nañu sukkandiku ci lu dëgër ndax dëgg rek moom moo la mën a may nga wax ba pare ñëpp ne gong kenn du la song. Très bien. ñu bañ di waxati pour wax wala wax pour wax ni maa ngi wax mais en fait bu ñu la laajee ay compte ay rapport nga daw. Très bien. Alors beneen actualité bi peut-être on l'a vu ces derniers temps muy entre Mimi Touré ak waa PDS ñu teg benn plateforme pour xeex kii di lii di troisième mandat peut-être au président de la République benn plateforme opposition PDS peut-être ñoom nee nañ duñu bokk ci xeex boo xamante ne Mimi Touré bokk na ci Mimi Touré dem ba peut-être pointer du doigt PDS ne dañuy deal ak kii di président de la République Macky Sall alors Assane suñu bëggee xam sa jàngat par rapport ak kaddu yooyu kii di Mimi Touré jógal wax ko waa PDS nan lañ ciy mën a xalaat est-ce que mën nañ jàpp ni que deal am na entre PDS ak président de la République Macky Sall. dafa am fu ñu toll foo xamante ni tey lay njëkk nag xëy na waa PDS ñu ne Assane Diouf daf ñoo joxoñ baaraam parce que ñun ñëpp ay doomu Ablaye Wade lañ mais gis nga. dafa am loo xamante ni man d'accorduma ci ak waa PDS te duma ci d'accord mukk ci àdduna